Assalamualaikum warahmatullah. Noo ngi leen di nuyu di leen ziara laata ñuy yaatal saako nañ ci yow nga abonné wu bu fekkee dafa goko saako itam ngeen may ñu doole ci YouTube bi boo duggee ci suñu compte TikTok bi am na logo YouTube bu nekk foofu boo ko bësee rek mu yóbbu la directement ci chaîne bi su ko defee ngeen may ñu doole foofu ci YouTube bi ngir histoire yi ñëw mu gën a yaatu. Soxna Mariama Bousso ñu dàkkantale ko ci jikko Jaaratullah dëkkandoo bi yàlla bi eskay mu gane jamono ci atum 1833 ci dëkk bu tudd Golare ca Fuuta di waajuru ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu. Soxna Jaariyatullahi waajuram wu góor mooy Serigne Mouhamad Bousso waajuram wu jigéen di soxna Astawalo Mbàkke mu bokk ci askanu sërif goo xam ne càllale gi dem na ba ca imam Hassan moom imam Aliyu moom Abi Talib ak Fatima moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doonoo ci loolu ab sell akub yar bi nga xam ne moo war ci bépp doomi soxna mu jële ko ci waajuram wu jigéen soxna Astawalo Mbàkke doonoon jàngalekatub alquranul karim ak xam-xamu diine di yar ci lislaam rawatina ci tasawuf mu judd ci loolu waajuram wu jigéen yar ko ci am njàngam akub yaram moom soxna Jaariyatullahi jàng na alquran ci waajuram wu jigéen wu sell woowi te sàmm te doon soxna su am taxawaay bu mat sëkk ci lislaam ci jàngale ak a yare nekki ni ko sëriñ si di defee mu jàng alquran bu mokkal ko ci anam gu sell te sax ci jamono yi mu am fukki at ak ñeent soxna Jaariyatullahi ak lig dundam di gàtt lépp ci zahir fanweer at ak ñett teewul bind na alquran ñeent fukki yoon eskay mu jàngal ko itam xam-xamu diineem nekki tawhid fiq tasawuf ba mu wattu ko ci ni mu ware mu yar ko itam ci lislaam ci jàng alquran ak jëfe ab xam-xamam yar ko itam ci ngor ak muñ ak nangu ak jëpp jikko joo xam ne taamu nañ ko ba mujj mu doon ko xareñe bépp xam-xamu lislaam jigéen ci lislaam ginnaaw fi mu fekk jigéen ak ni mu ci taxawee ba mu dañ fi li mu tëral ngir ñoom gën a yéeme ci sàmm leen wormaal leen ak taxawu leen tey tëkku képp koo xam ne wormaalu leen mbaa nga leen di fowe jox leen nit kem daraja ak góor ñi ci wareef yi ak àq yi ci waxi yàlla ji mu wax ni góor ñi ñooy kilifa ci kaw jigéen ñi ci ngëneelu yàlla ci diggante ñee ak ñii kon sàmm jigéen ñi farata la ci bépp góor bu di kilifa te làq leen ci ginnaaw góor ñi ngir kenn wala dara bañ leen a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci jigéenam te man maa gën ci samay jigéen jigéen ju nekk mu wutal ko góor gu ko war a wattu yiir ko di ko taxaw ci pakki àdduna yi diis ci ndoddu jigéen lool ba tey jëkkër mbaa mag te góor gu nekk mu kallaf yaay sa sàmm bopp ci loraange yi te jàppe ko muy lu sàkkare warmaal léppam bëggul kenn ku ko fowe bëggul itam muy fooy boppam def ko it muy yaay di jabar muy ñaari wareef yi gën a diis ci àdduna matal ko rek war naa doy yitte ci bépp jigéen yii yëpp nag di la soxna jaara jàng jàpp ko te jëfe ko ci anam nga mu ware ci topp ndigali borom këram ak sàmm ak njabootam yor leen yar leen ci lislaam nekk niñ ko defele woon lenn ci jikkoom ak meloom soxna Jaariyatullah ci ak sell akuk sàmm di ab julit bu di doomi julit nangu seere ni amul jenn yàlla ju mooy Allah seere na it ne Muhammad ndawul yàlla ndawlum jox bataaxal boo xam ne dafa ñeel nit ak jinne nangu te jàpp ni lislaam rek mooy diine gëm téere asamaan yépp te nangu ni alxuraan a leen wuutu gëm dogal te di ko rafetlu gëm malaaka yi ak lépp lu aju ci ngëm nangoo julli nangoo woon a joxe asaka ndeem war na ci alalam nangu woon a woor nangu woon ni aji war na ko aw yoon soxna Jaariyatullah doonoon asgor di doomi asgor di ko sàmm ragal yàlla gëm yàlla di ko jaamu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di topp sunnaam bëgg ab sëriñam di wéy ci ndigalam fonk ay bokkam te nawloo leen di ab julit buy jëfee ak njulitam di asgor su gore di doomi soxna su soxna di ab jàngalekat buy jàngale di boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam di boroom alquran ci bind ak wattu doon ku nangu te mën a muñ doon ku yaru te daa yare doon ku ñeme ak njaboot te di leen taxaw doon jigéen ju maanu ci bépp anam ku daan dund lislaam la waxees na ni mos la faat waxtu mukk mësula julli te jàppul mësula julli itam te deful yi ko war yépp ak yi mu warloo ci werd baaxoo woon na di woor koor yi nga xam ne taamu nañ ko ci at mi ak i koor yum tegoo woon na itam di jàng téereb Dalaa'ilul Xariyati bu imaam Jasuli di téere buñ taamu te mu fees dell ay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li am daal mooy ay waxtoom ci jàng alquran ak tariko la dëkke woon mbaa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
moom daal ci gàttal mooy waajur bu jigéen wu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim te aji bind ji yàlla nee na suuf su nangu dana génne kemam ci ndigalul boroomam muy li wolof naan kéwal du tëb doom ji bëtt kon daal lool rekk doy na jikko ak wu tagg ndax bàyyi doom ju mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ci ak sell akuk sàmm akuk wéetal yàlla jox ko léppam mu xam xàmme di xamle nangul lislaam yaru lool boole ci di yare jigéen ju ko amee làmboo mboolem jikko yiñ taamu te soxna jaariyatullahi mi jikko yi la yore woon soxna jaara buso ci penc mi niki jigéen ñépp baaxoos na jigéen ju mata dem kër ñu fàggul ko borom kër ak itam teewal ko ngir mën koo dénk waxi njariñ ak yee ko ci àdduna xamal ko ni fa nga jëm sab sanga nga fay fekk xamal ko it ni ngërëmul yàlla aku payam ak doom ju raw yi maasam ñeel na soxna si ànd ak borom këram ci li neex yàlla nangoo muñ nangu teey wéy ci ndigal noonu itam lañ ko defale woon soxna jaara ci bi nga xamee ne toll na ci ñi fàggul ko tànnal ko ab sëriñ ci anam gamu gëne ak ci melo yi nga xam ne mooy sax ci nit mu diglu wax yu am solo yooyu ak soññee yooyu ci ak teewlu dégg ak topp waaye ci yaru gi mu yaru ci xam lu yàlla ak di jéem a xàmmee ak xalaat yi nga xam ne moom la suufiyanke yi baaxoo nee nañu bis biñ koy jaarale ci loolu moom soxna jaariyatullahi mu ubbi kaamilu alxuraan bi nga xam ne moom la baaxoo yor ngir dafa am natt waaye ci loolu mu yem ci aaya bi nga xam ne moom la yàlla di wax naan ab yonente du ñëwaat ginnaaw muhammad sallallahu alayhi wa sallam cey lii day màndarga mu yaatu la te bari maanaa te doy kiimaan ci way xalaat yi ci loolu mu dogu moom ab suufiyanke la woon mu jaayante ci topp ab sëriñam ci jëmmam aku ruuxam kem kàttanam ngir yàlla dongo tey ku sàmm ay wareefam am kersa aku topp gu matale ñeel borom këram ñu indi fii ak fàttali sëriñ Mouhamadou Bousso bokk ak soxna si yenn waajur bi mu tollee ci wut kër dafa dogu ne bu ma wóorul ni doom ju ma ama waliyu lay doon kon duma samp kër ci yàlla pas-pas bu ni mel moom la soxna si amee woon bi muy dem kër soxna jaara Bousso doonoon soxna si Maam Mor Anta Sali Mbàkke bokkoon ci askan wu di borom barke yàlla dénk leen am yàlla def Maam Mor Anta Sali mii mujj doon borom këram bokkoon ci askan woo xam ne seen wërsëg demewul noona soxna jaariyatullahi ak borom këram boobu di Maam Mor Anta Sali ñu nekkoon ay jaamukati yàlla di ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy jafe seen xam-xam di ay jullit te dooni gor sàmm teg ci ragal yàlla jikko yi daal la kilifay soxna jaara xool ba nangu fa maye seen doom soxna jaara it ci yooyu jikko la xool ba nangul ko loolu it mësul di feeñ ci seenub ànd xanaa ànd ak moom ci dooleem ñuy dund ci sutura ak ngir yàlla mu jàppe ko ni ab sëriñam di toppi ndigalam ci anam gu yéeme misaalum nettali bu siiw bii te doy kiimaan ñe nañu am na bis Maam Mor Anta Sali di takk aw sàkket téyloo ko sàkket wa dugg ci biir néeg bi xëy na ngir wut lum ko takke yàlla dogal mu dugg rek yàlla sóob ab taw mu far toog ci néeg ba nee nañu ba ci fajar gi Maam Mor Anta Sali génn fekk soxna si téye sàkket bi mu ne ko yow de xanaa taw bi fii la fekk soxna si ne ko waaw mu ne ko lu tee nga dugg ci biir man de jàppoon naa ne yaa ngi ci biir soxna si ne ko sa ndigal la ma ko téyloo woon te ba léegi ndigal jógewut ci yow bàyyiloo ma ko Maam Mor ne ko akasa est-ce que lii de yéem na ma te war a mën a yéem waa jamono ji lii nu mën a amee soxna si it liggéeyub këram moom rek moo ko daan defal boppam ci ni mu ware boole koog di matale ay jaamu yàlla am ci topp borom këram ak dabu ay càkkutéefam ginnaaw Maam Mor Anta Sali ab sëriñam daa xawoon a jëm mag te fiñ nekkoon xaw a àlle ba tax sedd ba xaw faa tar lool ci loolu daan na ko fàggul matt mu muy jaaroo ngir mën a mucc ci sedd bu tar boobu nga xam ne baaxul ci mag ba benn bis xëy na matt jafe na ko ngir bëgg a matale càkkutéef yi borom këram ba tax mu dajji ak gaalam di gaal gi nga xam ne ci la daa denc ay mbiram ngir taalale ko ab sëriñam noonu itam la ko waykat ba waxee Cheikh Samba Diarra Mbaye di taalibe bépp Serigne Touba soxna jaara nee nañu mos la jóg ci di dimbalante ñeel waa penc mi di taxawu ak di dundal jirim yi ak néew doole yi te du sàkku ak cant ci ñëm koy defal xëy na ngir jëmmi yàlla rek ba waxees na ni ci loolu la jële turam wii di jaaratullaahi dëkkandoob yàlla bi soxna si ak njabootuk boppam ci loolu soxna si yàlla may na ko ci sëy bu barkeel boobu ñeenti leer yoo xam ne dinañ sawar lool ci tudd seen tur ak wax aslëf ci seeni jikko nekki ab taawam moo di Maam Mor Jaara Mbàkke moom Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaara Buso doon ab julit bu di doomi julit di as gor di doomi as gor di ku sàmm te ragal yàlla daan jàng ak a jàngale alxuraanul karim ci anam gu yéeme daan jàngale it bépp xam-xamu diine nee ñu saxoo woon na guddi gu nekk téeméeri rakka
noppi jàng alxuraan bi mu fi bawoo Serigne Touba seeral na ko ne man dey Serigne Mbacke Kajoor ak Serigne Mor Jaara rek laa gis wala boog laa mas a gis kuy dugg ci bàmmeel te yóbbalewu fa benn bàkkaar ki ci tegu di Serigne Habibullahi Mbacke moom Mamor Anta Sali Mbacke ak Soxna Jaara Buso doon ab jullit di doomi jullit di as gor di doomi gor Serigne Touba seeral na ko ni moom de ku amoon ab cër la te yàlla ba jamono yim nekkee njaareem moom Serigne Touba en 1912 1927 baaxoo woon na di dem Xuru Mbacke di siyaare barabam ki ci tege mooy Soxna Fatima Mbacke moom Mamor Anta Sali Mbacke ak Soxna Jaara Buso di ab jullit di doomi jullit di as gor di doomi as gor ndeysaan moom nag ak dundam lu gàtt la dafa teel a wuy ji aji sàkk ji ci jamonoy ndaw Cheikh Sidiya Gànnaar di ab waliyu ca Gànnaar nee na malaaka yi dañ koy wàcc ci bàmmeelam ngir defi siyaar ñeenteel bi nga teg sunu waa ji di ki nga xam ne sunu làmmiñ ak sunuy cër du dañ ci di ko tudd ak di ko liggéeyal kii jur ko rek doy na maqaama Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasul moom Mamor Anta Sali Mbacke ak Soxna Jaara Buso di ab jullit bu di doomi jullit di as gor di doomi as gor di ab mujaddid bu lislaam di liggéeykatu bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gëm yàlla daa ko jaamu sopp yonante bi daa ko roy ci ay sunnaam bëgg ko daa ko liggéeyal nee na yàlla wommatal na ma loo xam ne mësta nekk te du mës a nekk mu di ko wommatal keneen du am sikk ba faw ci nekk gi ma nekk dëkkandoo bi yàlla ma ne bul ko sikk dellul ca lam liggéey ba yelloo bii añ bu rëy moom daal ñu bañ a sori ci jëmm ji ndax Cheikh Saliou Mbacke nee na lu ñëpp xam wax ci tuuti doy na kon nu xelu tayam foofu diggante Soxna Jaara ak Serigne Touba buñ delloo ci mbindum Cheikh Mouhamadou Bachiru ci Minanul Baaxil Xadim manke naan soxna si ku mënoon a yare la daana yar ak njabootam di leen fàttali ak a nettali xistay gaa yu baax ña di leen ko jàjjee ak di leen xamal la ngi def ba yelloo seen may yooyu di leen yar ci yu ni mel di leen ci nàmpal loolu nag mooy wareef wu jekk wi nga xam ne moo war a dox ci diggante waajur ak doom ja te soxna si matale ko lool loolu topp na sunu sëriñ ba waxees na ni jarul ci pox donte gone baaxoon a pox waaye nee ñu am powam moo nekkoon julleentu aka jàng alxuraan ak bindantu soxna si ak maandoom bi sëriñ bi gone daa def ay xar baax mu koy yëg di ko gis waaye sëriñ bi daa sàkku ci moom mu bañ ko yegge baayam soxna jaara digganteem ak Cheikhul Xadim weesu na rek saahir waaye dafa sar ba ci baatin bu sax te kiimaane bari na ay nettali yu koy saxal sax waaye ñu tànn ci rek bu sëriñ Abdou Lahad Mbacke bii mu naan biñ dugalee Cheikhul Xadim ci pokos bi woon ci Ndakaaru mu xat lool ñu def ci ay ràbb ak ñoom seen ndeysaan soxna jaara fekk na ko fa di ko masawu di ko ñaax di ko fàttali lam ko yare woon muy di xool ca gaañu baax ñi wéy ak lañ defoon ngir yelloo seeni cër yonente bi naan ko xoolal Amsatu di ab saxaaba bu jàmbaare woon ak rayin wu ñaaw wiñ ko rey ci wi waajur moo yéeme moo tax sëriñ Moussa Ka naan nee na keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara njool màkka naan ko xalamal saxaaba bu tudd Amsatu li yey xitaaba sëriñ bi nag ku fonkoon soxna si la te di ko wormaal dëkk bi mu nekkoon di Poroxaan daa mujjoon gent waaye sëriñ bee ko dekkililaat lépp ngir worma ak fonkeel xabru ba itam réeroon na ba xameesul fu mu nekkati waaye sëriñ bee jox ndigal sëriñ Mbàkke Kani Busa di doomi nijaayam ngir mu seetal ku ko te saytul ku ko ci noonu sëriñ Mbàkke Kani Busa dafa ay yitte ba dégg pël buñ jàpp ne xam na ko mu ànd ak moom ñu war ko ba gis ko mu koy taxawu ci ndigalu sëriñ bi ba ginnaaw bi mu tàbbi ci loxol sëriñ Mouhamadou Bachiru Mbàkke mu koy taxawu ba bi mu fi jógee noonu itam la ko ak njabootam di taxawoo ba fii mu ne am na sëriñ bu sàmm woon ragal yàlla di jàngkat tey jàngalekat muy sëriñ Sàmba Mariama Sakoki doon wëllëre wu Maam Moor wayoon na ay way ci arab ngir seere jikko yu sell te rafet yi mu gis ci soxna soos yi di soxna si wëllëreem way yooyu wax nañ na sëriñ bi fonkoon na ko lool da ko daa yër lu bari ba mujj gi mu wayluwaat ko ngir ak yaatal muy xasida gu tudd Matlabu Ridwaanul Mbakki fii tax yiri nas mi sayxu Sàmba Alkoki loolu lépp nag dafay tegtale ak cofeel ak fonkeel gi mu am ñeel wayjur wi xakasaa si soxna eskay wi waajur cey bi julit ay waay gor si ndeysaan bi yarekat lamboo lii lépp ci ay jikko ak wu doxeen su mel nii la suuf soxla woon su mel nii la baax ci duniyaa su mel nii la yàlla soxla su mel nii la penc mi soxla ju mel nii la doom yi soxla su mel nii la borom kër yi soxla su mel nii la njaboot gi soxla su mel nii la lislaam soxla su mel nii lañ taamu su mel nii la ñu fàttaliku soxna jaariyatullaahi génn àdduna ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan ñu denc ko fa di ko siyaare yàlla na ko yàlla fayal mu nekkoon histoire soxna jaariyatullaahi ñu di leen di wax ngeen wéy di abonné wu ngir histoire yi war a ñëw insha Allah dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf